asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen chat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte boo leen ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like c'est très important loolee kat dina yokk doole chaîne bi ñu tàmbale ak doomu Bambali bi nga xam ma ngoon ca dëkkam jàpp leen bu baax moom kat moo leen may benn terrain bi nga xam ne voilà bu mucc ayib la avec gazon synthétique ak yenn ci ay partenaires lu ci mën ni Pepsi jàpp leen bu baax kat Sadio Mané kat nee na bëggul yem foofee ndax kat bëgg na fa créer yeneen infrastructure yi nga bu gën a soqali li nga xam mooy goxam boobee di Bambali bu ko defee yeneen Sadio Mané mën fa bawoo ñu mën a kat wéyale seen rêve ñu dem doxal foofee ca Tugal. ki nga xam mooy Famara Diédhiou naam wóoluwuñu ko ci li nga xam ne kat moom mooy tanière bi jàpp leen bu baax moom kat nee na dafay lancer benn fondation bu ko defee kat mu indil ndimbal ñi nga xam ne vraiment voilà seen loxo jotul seen ginnaaw. ñu bàyyi ñaari gaynde yooyu yee ñu wax ci li nga xam ne moom mooy kan bi jàpp leen bu baax Nigéria ñi ngi fësal seen ab communiqué joueur bu Leicester bi nga mooy Wilfried Ndidi moom voilà dafa amee gaañu ba tax na kat du ci mën a bokk ki nga xam ne moo ko remplacé bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi mi ngi tudd Alassane Youssouf. de même que les Fennecs d'Algérie ñoom ñi nga xam ne voilà fësal nañ seen blessure Djamel Belmadi bi nga xam ne vraiment nag blessure yi nag mi ngi gàllankoor li nga xam ne mooy wàccaayam actuellement ñi ngi foofee ca Togo. ginnaaw gi kii mooy Amine Gouiri le portier algérien bi mooy Raïs Bouli moom aussi dafa may gaañu pour des mesures de précaution jàpp leen bu baax les Fennecs d'Algérie dañoo wóolu kii mooy Moustapha Zagba bi nga xam ne ma ngay doxal foofa ci Arabie Saoudite kon Raïs Bouli voilà forfaiwul. ginnaaw gi ba mu xaatimee contrat avec waa Real de Madrid buy dem contrat buy dem ba 2026 ci noonu Brésil nag ñi ngi uti ay pexe xool ba xam kan moo leen di toogal seen banda amoon nañ yaakaar lool ensuite dina fa ñëw bu contrat am jeex avec les merengues. ci noonu xam ngeen ne Mourinho li ñu fësal mooy contrat am au mois de juin la war a jeex avec club italien bi ngeen mooy AS Roma la Seleção na ñu ngi na si ay pexe xool ba xam vraiment nan la ñuy indi le technicien portugais bi 60 ans la am bu ko defee kat mu ñëw yor seen équipe nationale. ñu wax ci Liga bi 19e journée bi doon nañ ko jowante ci noonu Real de Madrid moo daan Mallorca 1-0 kon tàmbali nañ at bii ca na mu gën grâce à bi inscrit par Rudiger. match prolifique mooy que match bu bëri bi lool jàpp leen kat Girona kat mooy mujj daan Atlético Madrid 4-3 loolee moo leen may ñu nekk au même nombre de points que les merengues 48 waaye Real de Madrid mooy leader ndax jàpp leen ci goal différence bi lañ leen rawee. Zach Steffen moom miin mooy le portier américain kon ba woon na foofee ca Man City utali foofee ca Rapid de Colorado foofee ca États-Unis bu ko defee mu mën a wéyle li aju ci carrière am. Man City ak club bi mooy River Plate foofee ci Argentine amal nañ déggoo ki nga xam mooy Claudio Echeverri dana fa utali et que voilà transfert boobee voilà liñ fësal mooy que fay nañ 14 millions 5 yi nga xam ne mbaqu sa fekk club argentin boobee. kon moom nag dina fa jongante ba décembre voilà mu wéyale foofee waaye liñ fësal nag buñ soxandikoo ci foot mercato mooy kat nag mën nañ ko abale bu baax a baax foofee ca Girona voilà bu utalee foofee ca Man City ndax xam ngeen ne Man City dafa am ay joueurs yu mag a mag bu ko defee kat mu mën a évoluer bu baax ci club bi nga xam ne voilà ma nga foofee ca Espagne di wane seen doole jàpp leen bu baax kii moom Man City moom club boobee di Girona. déggoo am na ci Aston Villa ak club bi mooy Hellas Verona pour le transfert de Cyril Ngongue jàpp leen ba benn ailier droit la 23 ans la am montant transfert ñu xayma ko ci 10 millions d'euros. Raphaël Varane nag moom jàpp na ne kat vraiment nag club bi mooy Manchester United ñoom kat liñ bëgg leen dong la mooy ñu pousser ka la sortie ba tax liñ fasaloon ci xibaar yi mujj mooy que kat nee na dañoo bëgg a waxtaanee contrat am ndax nee nañ kat salaire bi nga xam ne moom lañ koy fay dëppawul ak i performance am. ñu desandi foofee ca Manchester United liñ fësal ki nga xam ne mooy le gardien camerounais di André Onana moom nee nañ dina jonte contre Wigan yu jox la FA Cup 8 janvier Tottenham et que jàpp leen bu baax Tottenham boobee nag lañ bëgg a waxtaanee bu ko defee waa Cameroun may leen lu mel waaye Fecafoot joxaguñ leen autorisation ndax jour bi kat bu jogante contre Tottenham ñaari jours dong de lañ ci teg mu mën a doxal avec Cameroun est-ce que waa Cameroun dinañ ko nangu loolee affaire à suivre. naam ñoo ko libéré woon waaye ñaari kayitu xibaar yi di Mail ak Mirror ña ngay fësal kat portier espagnol bi mooy David De Gea mën na delluwaat foofee ca Manchester United mu xaati fa benn contrat à court terme laata ñëw Onana et que ñoom nee nañ dinañ bàyyi kenn mooy Jadon Sancho waaye nag sous forme de prêt foofee ca Dortmund
et que nag une partie mooy que pàccu salaire bi mu ngi koy laal xam nga dafa takkukat dootu mun ñoom ñoo koy fay. Fabrizio Romano moo fësal xibaar bi ki nga xam ne kat moom mooy Van Bissaka moom kat nee nañ dinañ activer li nga xam ne kat moom mooy clause bi nga ne moo aju ci contrat bu ko defee mu ndar fa xaatim contrat buy demaat ba 2025. AC Milan ñoom kat nee nañ am nañ yéene lool signeel kat le Colombien bi ñaan Zone Duran. Gianluca Di Marzio moo fësal xibaar boobee. Leonardo Bonucci mu ne pour moom jàpp na ne Henry Maguire nag benn misaal la ginnaaw gi kat ba ñu dalee ci kawam ak i critique waaye kat voilà loolee fergeñeentoo ko dafa concentré wu kat nekk ci liggéey bi léegi kat kenn du moom ndax benn titulaire la kon loolee kat li muy wane mooy que am na force mentale et que benn défenseur bu dëgër la comme ni mu ko yëkkatee ci ay kàddu Jamie Carragher mu ne Cole Palmer moom actuellement nag. bokk na ci joueurs yi nga xam ne ñoo gën a xarañ foofee ci Angleterre et que sax mën nañ ko wax en Europe. benn jeune défenseur la muy yoo ci Jos Kofi Asompong jàppaleen tur boobee bu baax mu def ay preuve am ci équipe jeune bu waa Chelsea ci noonu mooy tam mu xaatim contrat bu njëkk avec les Blues de Pochettino. contrat bi mu xaatim nag dafay dem ba juin 2026 ñu desandi ci wàllum jënd ak jaay jàpp leen bu baax moom miin mooy Hee Sang-wang xam ngeen ne xaatim naa naam contrat avec Wolverhampton waaye taxul benn yoon club bu ci mën Arsenal Liverpool Tottenham kat ñu ngi surveiller situation am bu ko defee kat vraiment ñu def ay pexe xool ba xam nan lañ koy jëndee et que Liverpool moomee kat wóolu nañ ki nga xam ne mooy Reece Williams benn jeune anglais la bi abale woon nañ ko foofee ci Aberdeen défenseur anglais boobee nag benn match dongu de la jongante ak club bu écossais boobee Mohamed Salah nag mu ne ci CAN bi nag Liverpool dina jongante sans moom waaye lu ci mënti am même bu demee sax voilà Liverpool am na joueurs yi nga xam ne ñu xarañ loolu lañ ek nag ku dem. keneen mën na la remplacer Noah Lemina lay uyoo actuellement ma nga dañ ko abale foofee ca Sampdoria un jeune joueur bi ne Paris moo ko formé jàppaleen bu baax nag moom ngi ci yoon rejoindre magam benn mooy Lemina foofee ca Wolverhampton ndax Louis comme lu ñeen di dëppale kat nee nañ dañoo bëgg ñu abal leen milieu offensif boobe bi Chelsea wóoloon la brésilien bi mooy André Santos bi nga abale woon nañ ko foofee ca Nottingham Forest. AS Roma ñoom kat manifesté nañ seen intérêt pour défenseur anglais bi mooy Trevoh Chalobah bu ko defee kat ñu mën leen ko abal ba saison bi jeex. Fabrizio Romano ci ay xibaaram chilien bi mooy Ben Brereton Diaz kon moom jàpp leen nag dañ ko abale foofu ca Sheffield United. et que Nantes ñoom nag ñu ngi ci yoonu dakkal contrat brésilien bi mooy Marquinhos bu ko defee kat ñu bu war ko foofee ci Arsenal bi nga xam ne ñoom ñoo leen ko abal équipe moo fësal xibaar boobee Fabrizio Romano ci ay xibaaram ma ngay fësal kat club saoudien yi AC Milan AS Roma ak lu ci mën ne wala boo ko jege nañ loolu West Ham bu ko defee kat ñu mën leen jébbal kenn mooy Naïf Aguer le Marocain bi nga xam ne dina doxal ci CAN bi. gardien de but AC Milan bi mooy Lapo Nava xaatim na contrat bi nga xam ne dafay dem ba 2027 avec les Rossoneri d'AC Milan. AC Milan boobee la ñuy deseni ndax ñoom kat bëgg nañ ndaw brésilien bi nga xam ne mooy Van der Laan 2002 la juddu nag benn joueur bi nga xam ne nag joueur yu équipe yu mag a mag ñu ngi ci ginnaawam ma ngay doxal foofee ca Palmeiras. Lucas Beraldo signé na foofee ca Paris Saint-Germain dafay contrat buy dem ba 2028 mu bawoo ca Sao Paulo. ñu wéyale ci wàllum jënd ak jaay jàpp leen bu baax ki nga xam ne moom mooy Iliman Ndiaye liñ fësal kat mooy que Sheffield United kat bëggoon nañ Marseille abaleen ko ndax gis nañ jafe-jafe yi muy dund foofee ca Marseille et que ci noonee nag muy soxandikoo ci foot mercato kat kenn mooy Iliman Ndiaye moo leen gàntal nee na dafay desandi foofee ca Marseille. ñu bàyyi Iliman Ndiaye wax ci kër mooy Victor Roque moom kat léegi Liga jox nañ waa Barça ndigal ñu enregistré ko ndax dafay remplacer pour rappel kii nga xam ne mooy Gavi seen nouvelle recrue boobee voilà nag il se pourrait lañ wax nag mu doxal premier match sam vraiment ce jeudi contre Las Palmas. Paris ginnaaw gi ba mu daanee Toulouse ci trophée des champions ñaari bal ci dara kon loolee kat mooy seen 10e raaya ndax 2013 lañ ko commencé jël ba atum 2023. Kylian Mbappé bi nga xam ne jot naa lakk caax yi jàpp leen bu baax nag moom moo dàq dugal léegi nag ci taarixu Paris Saint-Germain foofu jee Parc des Princes ndax dugal na 111 buts comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi.
ñu desandi ci Kylian Mbappé boobee jàpp leen bu baax moom ginnaaw gi jonte bi yëkkati na ay kàddu mu yëy yàbbi ci li nga xam ne kat mooy ëllëgam foofee ci Paris Saint-Germain li wax mu ne nag jëlagul benn ndogal nag li aju ci wàllum tànneefam mu ne nag moom ak ña nga xam ne mooy agent am jàpp leen ne amal nañ déggoo kenn mooy président Nasser Al Khelaifi kon voilà pàcc bu ci nekk nag faw nga respecté li nga xam ne moom nga xaatim ci wàllum contrat bi actuellement nag mu ne dafay concentré avec club bu Paris Saint-Germain waaye nag voilà li aju ci avenir am du lu ñuy waxtaanee. kon loolee leer na peut-être kat mën naa ne dañoo xaatim contrat bi nga xam ne vraiment kenn révélé ko au grand public ba tax na Kylian Mbappé naam kat liñ fës mooy contrat am jeex na waaye dafay wéyale avec les Parisiens. gaa ñu yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.